foofu noonu si wulli. combat wulli suñu diggante yi ñaar fee ci Gambie. waaw. Jamaïcain tëggoon ko. waaw mais balaa combat yi dañoo gisoon li ñaar. da ngeen doon nekkee ñu yaakaar ni ba combat bi. na nekk combat bu neex a neex ne mais dañoo gis ni combat bi voilà mu ngi noonu daal. yow de am bopp. yow nag ku soxor nga may nuroon nag ku soxor. yow combat boobu normalement mooy meilleur combat de la année 2009 2029 2019. wala si 2020 combat bi le 15 décembre la woon di. 2019 fin 2019. meilleur combat année bi normalement mooy combat boobu. ndax combat bi coow dafa bëri woon ndax booy bi dafa rëy làmmiñ. combat bi Sénégal lañ waroon a bëree. ñu dem Gambie dafa signature waa Gambie ne combat bi fan koy defee foofu gis ak tën promoteur bi. ñu dem Gambie promoteur bi Jamaïcain saytaane la nag. mais dama dégg naan saytaane bu mag wulli la faraloon su sañoon wulli daan ma. oh arrête ma li may xam naa ko nga mooy c'est sûr wulli la faraloon su sañoon wulli daan ma waaye yàlla mooy dogal. ah ilaha illallah mu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mag jar naa ba cim réew bu xoolee bëri bu rëy ba mu bëri Gambie ak lu rëy la ma def Gambie nga taxaw naan ma seen làmb ja na mu demee. làmb ja na mu demee. dañoo gis si làmb ji. wulli moom daf la dóor. waaw mais moom moo naaj. kat moo dem Ardo. moom moo dem Ardo la. waaw man dóoruma man dóoruma ko. dóor nga baax dóor na moo tax. man samay dóor a gën a baax dóoram. wedduma ko. samay dóor moo gën a baax dóoram. d'accord lan moo tax yow mënu woon taxaw mais dañoo gis. non système la bëre mag laa doon bëre ak moom système la xam naa ne booy bi day mer te day xolu. système la booy bi day mer day xolu. moo tax man maa ko touché rek arrière mu topp ma. su yeewu woon moom su ñëwee ba ci saako yi day taxaw tëcc man mën a jéggi saako yi su boobaa may am avertissement waaye defu ko xol bi day xolu day xaw a mer léegi su ma ko defee noonu su ñëwee su toppee saako su ma jégee su muusoon day taxaw waaye taxawul mu topp ma ba ginnaaw saako yi kon nit doo dama koy seetaan su ma neexoon man première bi lan may jox sama victoire première chute bi ma génn noonu lan may jox ndax def na erreur yu bari su doon Sénégal la du demee noonu première seetaan nga combat Yékini Bombardier est-ce que Bombardier ba muy bëre ak Yékini bi ko Bombardier dóoree ci ginnaaw saako yi fekk arbitre soufflé Yékini dafa tëddul kan lañ jox victoire du Yékini waaw mi ngi noonu làmb dafa am règlement ñun duñu xale ci làmb duñu gan ci làmb yàgg nañ ci làmb xam nañ bis mën nañ bis suñu làmb jooju mooy maire Gambien yëpp suñu combat boobu stade bi suñu làmb moo feesal combat bi. mais dañoo dem da nga ne wulli dafa dem ci ardo dafa dem ci arbitre bi mu ne ko carrément combat bi nañ ko arrêté loolu tamit dëgg la. waaw wulli moo ne arbitre bi dama gaañ ci loxo pour ñu arrêté combat bi mu ne ko suñ ko arrêté liiru laay jox victoire mu ne ko kon nañ ñëw dañuy bëre ndax boobu mënatul sonn na booy ñun ñaar nee naa la dañuy bëri waat loolu jarul dama koy may revanche victoire noo ko amee baax na li jot naa sama victoire am naa sama victoire maa ngi lan ko la ko tubaab di waxee maa ngi su lan sama victoire maa ngi savourer sama victoire maa ngi koy savourer di ko féete dama koy ba léegi maa ngi féete sama victoire ndax victoire dafa neex ak ñu yëkkati sa loxo gisoo ba ñu yëkkati sama loxo gisoo xel yi ma daw xanaa daw yi ma lu may tiit ma kuy laaj Bombardier wulli mën na laa yëngal man lu may tiit c'est que man du ma gan ci làmb man bis mu ne am naa ko alhamdulilah maa ngi sant yàlla baax a di ñaanal sama gaay yi ma àndaloon te accident ba ñu wàññeeku ku ci mel ni père Aline Sey père Gora Seck at Cheikh Mbeng Cheikh Sey at Mama Ba yàlla na yàlla xaare àjjana man am na yoo xam ni man bis du ma dépassé man gis naa lu ne man taalibe laa man dara jaaxalu ma taalibe laa déedéet dara jaaxalu ma man taalibe laa man kon nag dañuy sant yàlla Gambie daal toj nañ Gambie moom attention dañ ko interdit Gambie oui te nag suñu bëree waatee Sénégal dañuy xotti licence am xam nga bëri nañ Gambie interdit nañ ko Gambie dootul bëri Gambie dootul dugg Gambie suñu bëree Sénégal dañuy xotti licence am man maa la wax lii man jàppal li ma la wax denc bëri nañ Gambie interdit nañ ko Gambie man fu ma neexee dugg Gambie heure bu ma neex dugg Gambie heure bu ma neex bëree Gambie waaye moom du dugg Gambie interdit nañ ko Gambie loolu nag y a quelque chose waaw. mais beneen question bi moom mooy lii lan la gis nga doon jooy. fan. nga xam ne daal ku doon jooy. fan laa doon jooyee. si làmb ji ba nga toogee. yow yaa ñeme yàlla dama doon jooy génneel image yi dama doon jooy. mais dafa mel ni daal man pour man loolu laa teg boog dama gis ni kay sa. yooyu la dóor la nga kii. yooyu daan itam voilà ñu noonu. man yow vraiment loolu ma gis noonu. waaw dafa naa dama lay laaj
man dama amoon ñu ma àndaloon sama rakk ji muy Aliou Seyda ak ñoom Dundu ñoom Mathia Talibé Cheikh booy yooyu caat bu wàllo xam nga booy comme ni exemple ñëw leen ba làmb ja wuli def na erreur première ma bàyyi mu sedd ma duggaat ñu bëre mu deuxième mu defaat ko comprendre nga ma bàyyi mu sedd ma duggaat si la may ardo troisième booy ne ma bul jóg toogal ma toog def yi bi mag waaye ba ne ma jógal damaa jóg boo jóg pour ñëw pour bërewaat avant arbitre soufflé mu dóoral arbitre jox ma victoire ma dem sama yoon damaa daw laa def waqeet ba ma arbitre jox victoire su ma sonnoon mbaa ma lox-loxi mbaa ma leneen du ma fekk làmb noonu la ñun bopp la ñuy bëree waaye bis bu ñu bëree waatee fii jongi koy ruuma naat parce que taxaw na yaa ngi naan bis bi ñu bëree waatee mais wulli kii nii xanaa kii da nga ñeme kan non demeewul noonu suñu combat askan wee ko soxla du yaa ngi naan seen làmb ji ni mu demee foofu kon dafa desee leer mais mënoon ngaa comme par exemple mënoon ngaa jëlaat keneen ku wulli bari na ñun may jox man xoolal tubaarikàlla gars yi man lañ soxla ñu may proposé bari na de waaye il faut booy ma defar ko affaire ba pare leeral ko toog ci biir bi wan ne ko booy du ma sam morom keroog dafa am lu xanaa bi ma bëree moom Gambie dama blessure laan bëree dama gaañoon ci tànk gis nga bi may topp rek mënoon naa ko song waaye sama tànk bi moo taxoon moo doon metti moo tax mënu ma ko woon song lu koy show moom doom ne mbëri bëri nañ fi de ñi may laaj bëri na de ñi ma soxla bëgg a bëri ak man bëri na waaye comme que moom dafa rëy làmmiñ il faut ma tëj làmmiñ te moom mënut a wax xam nga ne seede bi dafa xoos mënut a wax te ba pare bëgg a rëy làmmiñ man dafa maa mën a ëpp làmmiñ man maa ngi koy jaale papaam ji nag papaam bi gaañu demoon naa si sarax sax yàlla na ko yaara xaare àjjana papaam sunu papa la waaw vraiment ñoo ngi koy jaale waaw ndax sunu papaam sama papa la làmb la su jeexee jeex na dañuy liggéey dañuy business rek waaw dañuy business rek loolu la dañuy business rek waaw waaw saytaane la Modou Lo saytaane la waaw saytaane la wulli la faraloon su sañoon wulli daan ma waaw mais moom bu ko sañoon bu ko neexee lu tax yow yaa ngi nii Balla Gaye sama rakk la dëkk Géejawaay deretu Géejawaay daw si yaramam Modou Lo mi ngi fan la dëkk Taïba Ndiaye avant Parcelles Taïba Ndiaye wulli fan la dëkk Réfane déglu ma dag may déglu Modou Lo ban écurie la nekk Rock Énergie wulli ban écurie la nekk Bawol lu si yoonam waaw ba mu koy jox booy papis biteel naan ko sotti ko wulli booy bi naan waaye maa ngi ci digg géew bi ñoom ñu taxay ne bi ma joxee dégg naa victoire nii la def loxo bi sànni loxo bi pour lan fu mu ko teg te nee na mooy roi des arènes ah da ngay neutre soo nekkee roi tooy nga faral waa Parcelles Rock Énergie sa mbëri ñu nga dëkkal nga faral leen waaye di wàlli yaani lu muy dox di wàlli yaani lan laa yomb lan la non bul wax su ko neexee faral wulli ndax su defee loole dafay mel ni Balla Gaye c'est mon frère Balla Gaye c'est mon frère Balla Gaye c'est mon frère Balla Gaye c'est mon lili sama rakk la sa pire mbëru saytaane am na journaliste saytaane am na promoteur saytaane am na footballeur saytaane sax am na waaw jour yu nekk saytaane sax am nañu maa ngi gërëm sama rakk jëlaat tam nekk Qatar moom de du saytaane mukk jour la waaye du saytaane at Baye Fall bu mag ba Kara Mbodj Baye Fall bu mag boobu maa ngi leen di gërëm di fili Sadio Mané ay Sadio Mané laa ilaha illallah ay Sadio Mané sigil nañu de ñun doomu sénégalais yi sigil nañu Sénégal la nam ñun moo bëggee Guédiawaye nan lañ bëggee Sénégal la nam c'est fier sa Sénégal fier à Guédiawaye voilà loolu la fa demee xam nga man damay sant yàlla li may xëy di am ci appel diaspora bi mënu ma tudd ñëpp ku ci mel ni Assoumou Balla Gaye 2 nekk ca France Saar bu Mansour Saar bu sëñ Mansour nekk ca France ñoom Pafay ñoom Alamda As Malik vraiment Ndiaye dollar vraiment daal sama xarit yi sama soppe yi ak sama jigéen ba nekk Khady Faye nekk ca Italie séeri Yaxub Naar Asu Faye nekk ca Italie dëkkoon fii Gunaas maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp kooku Asu Faye séeri Yaxub la Yaxub Naar maa ngi leen di gërëm ñëpp ak sama waaja ndeysaan sama sëriñ ba sëñ Xaadim Kanji moom ma nga nekk ca Espagne sëñ Samba Ndour sëñ Modou Faye sëñ Cissé mu sëñ Babacar
ah vraiment ñoom ñëpp maa leen gën sama sëriñ la dan may ñaanal waaw sama sëriñ ak gasama voilà